fois nag nga def ay analyse yu pertinent mais tey da ngaa daanu grand tey moom wupp down. leer na te ñoo gën a ñàkk jom nag lu yàlla bind ci àdduna ñoom ñi ngay gis ni amuñu leader kese photo yaa ngi fi ba léegi moo ngi fi génn leen ngeen tàllal ko ku nekk yor sa pancarte ñu dox jëm assemblée nationale loolu kese nag mooy wax ji yéen billaay tiitagu leen sax. non maa ngi jot message yu bëri ci affaire jàkkaarloo démb Amadou Ba vraiment je le félicite maa ngi ko félicité de passage bi vraiment lekk rek la deful gars yi démb mais man tey du ma wax nañu ànd seetaan sama sister nañu ànd ñu seetaan sama sister li mu wax li ma waroon wax lépp moom waxal na ma ko li ma waroon wax lépp moom waxal na ma ko. Salam, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Alors je sais pas ndax yéen a ngi doon suivre jàkkaarloo tey. mais man c'est rare ma seetaan bi émission mais dama gis kenn ko bind sànq benn commentaire que jàkkaarloo neex na ma dem seetaan mais Amadou Ba lekk rek la deful Badara Gadiaga lekk la ko deful lekk xam-xam du pexe de ndekete moo tax gis nga dans la vie il faut être de bonne foi parce que des fois gis nga une personne dina la bëgg a dugal ci guuta obnubilé tellement si def la lu metti wala mu yàq la ba yàlla natt ko moom pax bi mu gas moom moo si mujj dugg te nit ki nga ko sekkal su amee intelligence mën na la dugal ci pax boo xam ne pour nga génn fa day difficile ndax kenn du la tendre la main malheureusement tey Badara Gadiaga loolu moo ko dal la preuve mooy dafa jàpp rek benn affaire bëgg ci vanter boppam c'est-à-dire dafa bëggoon vanter mérite boppam jaay boppam à travers benn brèche bu mu am rek ba far moom dugal boppam ci guuta parce que je sais pas combien de fois il a répété cette notion-là de exclusivement politique ba approprié wu ko ba di si tiitaru ba far nag dugal boppam ci lu mënul génn parce que malheureusement plateau bi aussi ba soxor nañ parce que kenn tàndalu ko la mais pour mu génn ci gouffre bi mu dugg. Amadou Ba bu Pastef yal na yàlla guddal fanam macha allah xam-xam bi sab na leer na barke alxuraan karim waaye moom yaa ngi ñaxale moom daaw moom Mbappé la woon ngañ dem waaye ren moom yow la de ren de moom yaa ngi ñaxale gars yi plateau boo dem toj ko rajax li ngay leer ci loi d'amnistie bi macha allah yal na bu la cat dugg mucc ku la naay saa boo demee plateau jekku bu baax a baax man leen a ñaxale ni ñafaat lu ko làmmee pour mu génn ci gouffre bi mu dugg parce que bu ngeen seetloo Badara à un moment donné dafa wax ba commencé saaga déjà loolu manque de respect la envers la population sénégalaise ak loo munti am dëgg ak loo munti énervé pour man waruloo saaga ci plateau parce que au-delà des personnes qui sont là-bas il y a des milliers ou des millions de Sénégalais qui suivent et par respect pour eux parce que ñenn ñi tëdduñu nelaw ñu ngi toog ak seen doom yi ñu gis mag bu toll ne yow Badara Gadiaga nga toog ci télé bi di saaga waru la ak légitimité boo yaakaar ni am nga ko nag les gens dañ laa rus parce que déjà ñi ngi wax sax xam-xam dafa des li ngay wax dafa bëri loolu la gars yi wax donc de grâce protéger sa bopp parce que yenn yi rafetul Amadou Ba daf la rey ba nga dee xam nga lu tax dafa noppi gis nga le pouvoir du silence est extraordinaire quand je fais mes sessions de coaching dama koy wax sama entrepreneur man leen des fois nit dina la attaquer de front certes dafa metti mais y a pas plus mauvais ou y a pas plus genre impactant qu'une personne qu'on attend et qu'elle soit silencieuse ñu lay attaquer nga am silence noppi tu ridiculises la personne et malheureusement pour lui Badara a été ridicule aujourd'hui d'ailleurs à un moment donné amatul argument contre Amadou qu'est-ce qu'il a fait il s'est retrouvé à attaquer Ousmane Sonko qui n'a rien à voir avec ce débat en tout cas de manière directe ba waxal ko lu mu ko warul waxal parce que sequ ko ak moom parce que le débat c'était pas avec lui et prose et pro autant pour moi c'est-à-dire je veux dire que il parlait à Amadou il lui a manqué de respect il a insulté nga dem ba wax député de la nation yow yaa ko ne moom moo représenté le peuple mais nga dem ba di ko wax que ni li muy wax du dëgg wala nga ne ngeen baal ma ci kàddu bi dafay fen imaginez ba pare di ci insister dem ba tudd suñu premier ministre en fait ci ay kàddu yoo xam ne rafetul parce que lu tax
parce que juste Amadou Ba a eu un self-control. Je sais pas ndax gars yi bàyyi ngeen xel Amadou. À un moment donné, en fait, il faisait comme ça parce que tellement il était énervé hors de lui, mais il s'est retenu le gars. Et vraiment Amadou, rien à voir avec la politique. Moi, je fais pas de politique. Encore une fois, respect à vous, monsieur l'honorable député Amadou. Merci beaucoup. Merci. Il parle avec les 18 millions de Sénégalais. Ñooñu la ñuy waxal. Saloum. Yow gis nga ne Amadou Ba il parle avec les 18 millions de Sénégal. Tunnel bi TFM dong la, c'est pas la peine. ma ne TFM dafa ñu mën a wax mais dafay dem. dafa am ay téléspectateurs yoo xam dañuy seetaan TFM te ñoo xam ne xamul nu mu demee. man je suis désolé mais dañoo seen média man li ngeen doon defaat laay defaan de dama ne woon bu benn Pastefien dem toog ci média yi nga xam ne dañuy ñàkkal fayda mais ñàkkal fayda dafa am ñeneen ñoo xam dañuy seetaan nekk ci àll bi di seetaan nekk feneen foo xam ne mënuñoo jote ci li nga xam ne mooy TikTok wala mënuñoo jote ci leneen ak leneen TFM la ñuy seetaan parce que antenne boobu la ñu am. mais tey bu ñu déggee benn Badara Gadiaga fenn ay fenam Amadou Ba taxaw en direct ñu déglu ko mu démentir leen humilier leen moom kese Sénégal yëpp dañoo xëy applaudir na merci beaucoup Amadou Ba parce que lu bari xamuñ ko woon. man de loolu laa wax man ay fen man nii te patriote yi lenn la ñuy kaas de mooy dafa saaga pro day lu bees na ko pro lijjanti ak waa Pastef waay. Il faut respect à vous, monsieur l'honorable député Amadou Ba, parce que votre self-control, en tout cas pour nous, on a appris en fait. Moi, j'ai appris. Parce que c'est très difficile, gérer ses émotions. C'est des modules qu'on nous apprend au niveau professionnel, parce que des fois en entreprise même, il peut arriver que tu aies un problème avec quelqu'un, tu gagnes de tes gants, tu fais ce def. Donc, tu as comment gérer tes émotions. Je me rappelle, c'est mon boss, il faut que je inscrire le site programme pour que nga dem ñu jàngal la noo gérer say émotions parce que yow lu la dal rek dañ koy gis sa kanam mais Amadou Ba mention spéciale à vous l'honorable vous avez été un grand homme aujourd'hui pas dans vos arguments que parce que vous maîtrisez ce que vous dites mais au-delà de tout da nga jàngal nit lan mooy respect parce que malgré que yaa ngi subir nit ki mi ngi lay attaquer de front personne n'a réagi da ngaa jàpp sa bopp respecter Sénégalais jusqu'au bout et ça vraiment moi je tiens à vous remercier et à vous féliciter pour ça. saaga pro lañ lay wax dafa wax pro day fen loolu lañ ak suite bote loolu man patriote yi nag yéen jaaxal ngeen. boo xoolee guerre médiatique tey. bu ñu demee par exemple boo xoolee bu ñuy def décompte le nombre de vues da ngay gis ne TFM day am benn visibilité bu exceptionnelle kon aussi day nekk erreur nga bañ fa toog nga bañ a taxaw ci plateau boobu. wax ak sa audimat wax ak ñi lay dégg. parce que tey jii lu audible lu leer lu limpide ngay wax nit ñi di ko dégg. am na nag ay bàyyi ma yoo xam ne tey jii comme ils ne comprennent même pas tey jii parce que su ma gisee un jeune boo xam ne il aspire à représenter quelque chose wala bëgg na nekk quelque chose demain mu taxaw publiquement di apprécier Badara Gadiaga wala taxaw di congratuler Badara Gadiaga man damay tiit ci sama jeunesse. waaw mais Tidiane yow ku ñu taxaw rey Tidiane ku ñu taxaw fii rey ay nit ñu taal seen panel di tàccu di kontaan kay waaye léegi ñooñu yow ku saaga Ousmane Sonko rek lay loolu sax mën naa ne loolu lañ kontaan te saaga na ko mais nañ continuer là kooku da nga koy calculer comme ab dof waaye commentaire naan Badara Gadiaga xaw naa rey nangam Badara Gadiaga mënul wax ñaari mots yu cohérent yoo xam ne ci loi la koy teg wala ci lu logique wala dëgg wala waaye wiiri di fen di manipuler rek lay def kooku noonu des jeunes se permettent ñu war ko jël comme référence ñun finalement kon dañu naan ñun le Sénégal fan la jëm bu fekkee des jeunes se permettent ñuy jël kooku comme référence koo xam ne mu xamul sax lan mooy loi lan mooy droit vraiment c'est regrettable c'est déplorable mais lii c'est tout à fait normal gars yi di dem ci plateau yooyu di leen démonter di wax bu leer di wax bu logique parce que Badara nag yow dangaa wax ba dugal sa bopp parce que le fait que nga attaqué Ousmane Sonko rek wane na foo bokk parce que nit ñi ngi la ko doon jiiñ nag mais wóorul woon tu as essayé d'être neutre autant pour moi vous avez essayé d'être neutre mais malheureusement vous vous êtes fait avoir dans votre propre jeu, hélas. Et c'est ça qui arrive lorsqu'on est trop obstiné à vouloir faire l'intéressant, pas en les posant sur des arguments clairs et maîtrisés, mais juste sur du blabla, malheureusement. J'espère que ça vous apprendra. Des fois, nga def ay analyse yu pertinent mais tey da ngaa daanu grand tey moom wupp down Amadou Ba up à travers juste
le respect qu'il a donné aux Sénégalais yu doon seetaan parce que topp la ci li nga bëggoon saagawu la manqué wu la de respect il est resté dans sa logique il a su encaisser en tant que le député qu'il est l'honorable qu'il est et franchement je suis trop contente pour ça encore une fois ce que je dis n'est nullement politique c'est une analyse cohérente d'une personne qui a suivi je ne suis pas politique mon parti politique encore une fois mais pour le respect de Amadou Ba pour la communauté sénégalaise mention spéciale monsieur logique parce que tey jii dama lay jox benn exemple gis nga fen mun naa tàmbali rek waaye du bijaaw gis nga man damay collaborer ak ñoom ci di commercialiser presse mais gis nga seen journaux yi nga xam ne da nga leen daan verser plus de 5 millions par semaine ah maintenant tu ne parviens pas à les verser 200 000 francs par semaine léegi loolu noonu mu nekk ay question yoo xam ne lan nga ci war a posé wu mooy fen du bijaaw mun nga tàmbali ci dara sosee ko ay fen wane seen doole ñoom waa APR dañoo bind ci seen page bi ne ñoom ñoo ngi woo seen militants yëpp le 2 ñu génn pourquoi yéen du ngeen organiser wu ngeen génn barke alxuraan APR si bu fa rep ne da ngay génn da ngay taxaw boo gisee ñu génn rek ma ne boo gisee ñu génn rek ay kañaa génn ci réew mi génnuñu ci kaw rek ñu xam ba gis leen biir assemblée nationale waaye leen di laaj yéen bu ngeen APR amee fi de fekk la ñu foofu yéen ngeen boobu ngeen di xam ne réew leen ba leen rek ngeen am ngeen courage ci manipulation waa baax na tey ngeen dee de préparé leen de ngeen jënd ay dégg naa Farba Ngom koy Farba Ngom dégg naa day changé matelas yi nekk xaw ma rëbës xaw ma yéen la koy préparé kon. kon bu ngeen iri. dégg naa waaw yéen lay préparé yéen ñi ñu war a ñëw rëbës. kenn ki moom dem na xam ma am na sens. non amul sens sax dañ koy yóbbu foofu rek pour ndox carrément bu génne xaalis bi. dem na dana day génne xaalis bi rek. nañ ko dégg naa parking rëbës bi moo ko moom kii waa ji tëj na lépp tëj boo xam ne yaa ko moom parking bi oto yi taxaw dégg naa moo ko moom. waa ji nag neexul ba neexul ba alxuraan ki am na doole. neexul ba de waaye sëriñ bi ko ñaanal. li ko ñaanal baaxul. réew mi yëpp moo ko moom. barki alxuraan karim. waaw. mooy waaw bu fàtte nag bu fàtte Mafal moo fi nekkoon nag Mafal moo ko doon may kotaay nan ko yow del gis rek boo gisee rek indi ma signé. ñu signé rek. ñu signé rek waaye nag signé jeex na. député Amadou Ba numéro 2 de Pastef. vraiment maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. voilà un jeune boo xamante ni pétri de talent. voilà un jeune boo xamante ni hier man daf ma séduire na mais daf ma gën a séduire hier. et tout le Sénégal est content de Amadou Ba. honorable député Amadou Ba yow li nga doon wax démb leer na de te ñun comprendre nañ mais fa nga dem la seen niveau ba daal niveau ba foofu problème niveau lañ am. lii dong nga nekkoon sa problème démb mais ñun comprendre nañ xam nañ li nga expliqué sénégalais comprendre nañ. sunu référence sunu xarit sunu leader sunu premier ministre ñett M yi la boole mën mokkal maîtriser.